wa kayfa yudriku fi dunya xaqiqatahu qawmun niyaamun kayfa yudriku naka la kawtéef naka lay jotee naka lay saisir fi dunya ci àddina xaqiqatahu dëgg-dëgg yonent bi qawmun ñoo xam niyaamun way nelaw lañ tasallaw ña ngay defalee seen bopp àndu walis ko bil xulmi ci géwént yonent gi nii naka la nit di xame xaqiqaam te jéemoo sax jaar fenn lu may rek yaa ngay nelaw rek maanaam yonent bi dafa ñëw pour aide nit ñi xaafilu bokku ci nag géwént ci yonent bi fekk ngay jullit bu ko sopp saalifu bi ko defoon am benn bruit bu ko yee géwénte ko ndog mu gaawantu nag tëddaat nag ba bër set gisu ko nag mu continue nelaw ba ngoon jot waaye xaw yëf yi du noonu ndekete mooy quand même xam nañ ci mbëggeel gi rek fa mablagul ilmi fiihi annahu basharun sooy résumé daal mablagul ilmi dayob xam buñ mun a xam yonent wala nga xam ne moom boo ko waxee amul werante ne annahu basharun mbindeef la wa annahu xayru xalqillaahi kullihim xam nga bayt bi dafa simple mais ndekee bàyyiwu dara ci tagg moom daal boo buggee wax loo xam ne amul weddi te juumoo ne nit la ndax qul innama ana basharun mislukum yàlla ko nettali ci alquran mais basharunam ja mooy niveau bi mu niroog ñun yuuxa ilayya ci la tiibee yëpp moo tax am na benn sëriñ bu baax ci Misra Cheikh Abdul Halim Mahmoud wax ne kuy jàng qul innama ana basharun mislukum ak di insisté wax bashariatu rasul rek génn naa ci yow ne kooku madrasa la mais yuuxa ilayya beneen madrasa la nit la ni ñun amul juróom maanaam amul ñeenti nopp waaye nag yuuxa ilay aleykum salaam wa rahmatullah bismillah yuuxa ilayya moo tax niroowu la kenn wa annahu xayru xalqillaahi kullihim lim doon évidence nag yonent gën ku dul moom lim doon évidence pourtant waxuma yéefar de waxuma jullit bu jàngut de am na jullit ñu jàng di ko werante gis nga téere Baay bi ñuy wax nujumul huda fii kaw ni sayidina muhammadin afdala man daa ilallaahi wa hada téere boobu xam nga lu tax mu taalif ko ku nekkoon ci Mauritanie gii di naari gànnaar bu jàng moo waxoon ne kenn amul preuve bu woon ne yonent gën nit ñi nga xam nga nag am na woykat bu ne inna shaqaa bi shaq yi mulaun nee na malheur dafa sopp malheureux rek mun ta fexe ba tàggoog moom malheur mu ne xaritu malheureux la texeat yi dafa sopp ku texee ak texeat yi dafa sopp nit ku texeat yi rek duñ tàggoo mukk laa yamliku radda lahu haysu ata waaye xam nga ne liñ am yëpp ci année 60 yi ci ay problème ci Sénégal ak Mauritanie ak àddina bi yëpp ku amul benn sujet bu lay préoccupé lu ma yónnante amul preuve ne moo gën xam kooku ke ñu dem ba bu yàggul ba kii sëriñ koo xam ne nee na moo gën a dégg ñëpp xadis ñëpp ñu ne moo ko gën a dégg xadis waa ji ngóor soosu waa jooju waa Albani boobu te de gars yi na Albani nee na nit amul preuve fi ne yonent gën nit ñi moo tax ñun ñi fa ñukk téere bi benn shérif bu nekk jeune nekk Jordanie produire na jusqu'ici 11 volumes yuy wane contradiction yi nekk ci téere waa jooju Nasruddin Albani téere ba déedéet tanaqudatul Albani les contradictions d'Albani ma ne kenn xamut bàyyi nag moom boo demee ci xutba gàmmu ci kaw men baru jumaa ji daf ne doomu aadama yàlla ko bind rek ci bëgg ku ko defal lu baax te yonent defal ñëpp lu baax xam fi mu ne nii buñ bëggoon a nekk fi yaakaaruñ pour jub jëm ci yàlla lu may tawraat boo xam ne ubbil page sàngam maa ko liir kenn waxuma ko mu ne yàlla ak aadama dañu doon xeex guddi lëmb ba njël match nul xam nga loolu non seulement ki ko yokk jubul sax waaye il n'est même pas intellectuel
ndax nee na yàlla bi mu bindee aadama daf ko rëccu mais mënatu ci dara askan yàlla impuissance mu ne yàlla ay laaya laa lay wax na ci am na laay bu wax ne yàlla moom xetu machu yi daf koo neex ba yàlla day indi lu wér li le passage de l'homme yàq ko bu fi dara destoon lu mooy loolu fu ñu jëm ñun li xam jàng ayatul kursi benn tubaab ne mosu maa gis description yàlla bu mel ni aaya bi xaw mujj na tubaab de bon fa mablagul ilmi fii annahu basharun wa annahu xayru xalqillaahi kullihimi benn chrétien bu tudd Labib Riyachi moo taalif téere bu ñuy wax nafsiyatu rasulil arabi bàyyi ko fi njëkk a indi téere fekk naa ko muy di ci liiral Baye Mbaye toog ci ron lalu Baye bi fokk kaalaam gi ni mu daan def Baye nag lalam bi di ko ci liiral waa ji daf ne yéen suma mbokku chrétien yi Liban la dëkk maa ngi leen di proposer solution waaye benn bi sax moo gën a jëm mooy leen benn ñu nangu ne Muhammad yàllaa ko yónni wala boog ñu nangu ne kon ku dul yónent gën na yónent yi mais Muhammad daal moo gën kooku tanewul naari gànnaar ak borom xadis yooyu ñuy wax nee nag Muhammad daal moo gën bu fekk foog ñu nangu ñun ne yónent yàlla la wala boog ku dul yónent gën na yónent yi man da alladi ma saa qat wa man lahu lxusna faqat Muhammadul hadi alladi alayhi jibrilu habat dafa am ku waxoon ne man da lazi wax ma kan ci mbindeef yi ma saa koo xam ne mësta ñaawal xattu mukk mësul def dara lu juum wa man ak koo xam ne lahu ñeel na ko buñ koy comptabiliser alxusna jëf yu rafet faqat rek loolu defe naa ne fata azd ci maqsuura moom moo ko ca indi ñu wax ko nag tontu li Muhammadul Haadi alladi alayhi jibrilu habat waaye yonent bi nga xam ne moom mooy jubal ila siratillahi almustaqim nga xam ne ci moom la jibril wàccoon di indi waxyu Muhammadun basharun laa kal bashar bal huwa kal yaquuti bayna alxajar nee na Muhammad alayhi salaatu wasalaam basharun mbindeef la de waaye nag laakal bashari waaye du caaga nag mu mel ni mbindeef yi mbindeef la mais nag niroowul ak ñoom bal bayit maanaam bàyyil wax jëfale huwa moom kal yaaquuti ni ki xurusu yaaquut la baynal xajari ci biir ay xeer waaw léegi nag bàyyi daf daan ñaan gi la daan tëjee chapeau bi allahumma yow borom turi seel yeeg melo yu rafet yi salli yal na nga julli ala man ci yonent bi nga xam ne fatixiyatuhu lam nekk aji ubbi lañ tëjoon mooy fatixiyatu gi qualité fatixam googu mooy baraatul istihlaal commencement bu yéeme ba li badiil ijaadi ci amal gu yéeme ga ni yàlla bindee lim amalee kawnu bi te mu yéeme ubbi gu yéeme ga fatixiyatoom ngee tax xam nga foo gis action bu yéeme koŋ-koŋ ba yéeme am na acteur bu tax loolu am yónnentey ko wa man xaatimiyatuhu baraatul maxtami wal kamal ak ki nga xam ne itam lam nekk xaatimul anbiya wal mursalina qualité xat moom mooy xaatimiyatoom ga son xaatimiyati son xaatimiyete dégg de mu ne mooy itam la tax maanaam jeexal mbir ma fin ba itam yéeme te mat allahumma yow yàlla borom tulli say léegi me loy rafetal yal na nga julli ala sayyidina muhammadin bahri anwarika kooku julli gu jiitu woon la buñ xam la ki nga xam ne mooy géej ak salaire yi wala géej gaa moom salaire yi la wa maadini asrarika te itam mooy mbellam sa mbóot yi wa lisaani xujjatika te mooy làmmiñu sa lay sa argument bii saxal yëfi wa arusi mamlakatika te moo foor ba mel ni mamlaka bi nga bind yëpp moom ni ñuy fonkee séet ci bésab céet noonu la foore moom la ñëpp di xool
moom la ñëpp di gunge moom la ñëpp di teeru wa imaamu xadratika wa imaami xadratika te itam sa pays sa proximité yow yàlla kiy jiitee ku war a dem ca moom wa tiraasi mulkika te sa nguur gi maanaam boo ci buggee échantillon bu lay wan ne dëgg la moom la nii la demee sa affaire nii la demee Muhammad wa xazain rahmatika te sa yërmaande ji bu fekkee ne ay magasin lañ ko denc mooy moom wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin mu ne ma innama ana rahmatun muhdatun yàlla ne ko yónni ma la lu may pour bëgg a yërëm mbindeef yëpp nga aalam mooy lu dul yàlla rek mu ne mantam mu ne moom pour wax nit ñi ne mu ne moom yërmaande lu ju yàlla maye cadeau mbindeef yi wa tariqi shariatika te itam sharia bi nga tëral pour ñëpp jaar ci yoon wi ngay jaar ba egg ci mooy yoon ci Muhammad al mutalladdi bi tawxidika te mooy ki nga xam ne moom bu lay wéetal dafa neex ci moom bañ na ko ba du wax Bilal yenn temps yi noddal daf ko naan arihna biha ya Bilal repose ñu waaye ci oote julli mu ne wa ju'ilat qurratu ayni fi salaati yàlla dafa def ci julli la sama xol di set wata buy jiite mbooloo mi wooy fal jullee suy julli moom kenn jullee na benn rakka baqara jullee ba ca des Ali Imran continuer rek ba fa del am na itam wax nañ ne dana egg ci benn aaya di ko dematu rek fa kayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bi shahidin wa ji'naa bika ala haulaai shahidan di ko dematu di jooy insaani aynil wujud mooy ki am solo ci kawnu bi ndaxte aynul wujud maanaam aynu ci boppam bët li ci ñuul loolu mooy insaanul ayni su kawnu bi di ab bët li tax muy gis mooy Muhammadu ayni ayaani xalqika mooy sangi sa mbindeef yi al mutaqaddimi min duuri diyaayika te mooy ki nga xam ne itam bi sa lumière jailliree pour amal moom moo nekk ca kanam salaatan julli goo xam ne te duumu dafay sax bi dawaame ka ci sax gi yow sa sax gi yow yàlla kon julli googu dootu dëj wa tabqaata muy des baqaay ka ci sa des gi yow yàlla kon googu julli dootu fi jóg salaatan julli goo xam ne la muntaha laha amul fu mu yem duuna ilmika lu mooy fa sa xam-xam yem salaatan julli goo xam ne turdi ka yàlla na gërëm loola wa turdi it yàlla na gërëm loo ko wa tardaat yàlla na nga gërëm bihaa ci barkeb julli googu an naa ci ñun wa an walidina ak suñuy wàjjur wa an azwajina ak suñuy soxna wa duriyatina ak suñuy doom ya rabbal alamin yow yàlla mi borom bi def yëpp léegi nag bu waxaan bayt yi nag mu ne lii saadatun min izzihim aqdaamuhum fawqa aljibah in lam akun minhum fa lii bi xubbihim izzun wa jaah fa bi jaahihim wa bi izzihim tayib lana aycha alxayaa waxtim lana bilxayri yaa man laa lana rabbul siwa ñaan ko doy mu ne am naa ay sang yoo xam ne tedd gañ tedd tax na mi ngi mel ni seen dëggu ya ñu ngi koy dëgg ci jëwu nit ñi te nangu nañ ko benn ngand mu toll ni imam malik bopp moo ne law kuntu aalamu anna qalbi yaslahu bi julusi ala kunasatin la jalastu alayha imam malik nee na su ma wóoroon ne suma xol bi su ma toogee ci ab poubelle suma xol bi yëlif ma dem toog ci poubelle suma objectif mooy ne sama xol bi baax rek am ñoo xam dara doxul seen diggante xol bu yow lu may rek nangul diw rek du poubelle xanaa di tahaara di leer mu ne in lam akun minhum sang yooyu su fekkee ne bokk ma ci ñoom itam day fa lii ñeel na ma izzun teraanga wa jaaxun ak daraja bi xubbihim ci sabab si sopp leen dërs bi mooy anta wala almaru ma man ahabba foor nañ de waaye nag li ma leen sopp tax na ma it am naa daraja am naa teraanga fa bi jaahihim wa bi izzihim maa ngi jottaliku ci seen daraja wa bi izzihim ak seen teraanga
pour ñaan la yàlla tayib yàlla na nga neexal yàlla na nga teeyal danaa pour ñun aysal xayaati dund bii ñuy dund yàlla na suñ dund neex waxtim te yàlla na nga mottali lanaa yàlla na ñu mottali bil xayri ci yiw ba nga xam ne suñ mbir mu nekk rek ci yiw lay jeexe xaatimatun xusna mbir mu nekk ñu ne alhamdulillah yaa man yee yow yàlla mi nga xam ne laa la naa dee di ñeen ñu rabbun borom siwaahu kudut moom alhamdulilah rabbil alamin man daal bég naa dayo mbégte di wax ne jotaay yi mën nañ ko enregistré nga toogaat feneen déglu ko waaye concentration bi ngay am janoo Cheikh Ibrahima Mahmoud Diop muy wax man maa ngi koy xoolee ne ba mu nekkee ci ron sëriñam mu di ko jàngal kenn mënu ko wut bëggloo na ñu Cheikh Ibrahima Niass ñu bëggee si kan yonent yàlla Muhammad mi nga xam ne ko bëgg texe kon ci sàkk laa xaran Cheikh jéggalu oustaz maanaam dafa am bi ngay wax ci buur bi dama mbirum buur bi waaw dafa am lu ma mosoon daal lu xaw a niru noonu mais bëgguma woon def entre parenthèses c'est-à-dire yàgg na depuis ay 86 87 mos naa ko nettali defe naa kër jëm si la benn waay boo xam ne dafa am xam-xam macha allah di waxtaan ci ñiy def ci mbedd yi di waxtaan xam nga Ndakaaru waaw waxtaan nag ba pare ñëw fekk fi ñu toog boo maa ngi ci oto yi ñëw ñu géewalaat ko foofu muy waxtaan di wax ba nag joxañ ci wax ci yàlla daal joxañ ci kaw xaw ma lu ma kii rek ma jàpp ci loxo bi wàccee ne ko yàlla xamul màkkaan feeg yaa ngi wax ak ñu xamul di leen xutal yàlla màkkaan dañuy gën a réer wasalaam. waaw xam nga toujours da nga gis nii waaye nag jullit bu dee nii baaraamam joxoñut asamaan de dafay junj tawxiid rek waaw tawxiid waaw rek waaw bu ne nii wala bi dañ ne assamaau qiblatu duaay assamaau qiblatu duaay alkaaba qiblatu salaati mais asamaan nag mooy qiblay ñaan képp nga ne nii kuy taawu nii ngay def kuy taawu dara gaat nga rek maanaam damay dégg ay wax yu bari ci daje Cheikh Ibrahim ak imaamul Khomeini ci Paris am na ñu ma ko laaj temps bu yàggul man leen amu ci xam-xam ku demee ni Cheikh Ibrahim Mahmoud Diop bu yàlla defee ñu daje naa ko laaj am na ci ay wax yu bari daal waaye loolu man mënuma ko dëggal te dañuy wax naan kii xol waa turu yàlla mu doon kii ak yu kenn xam kasaw ma ne dañuy wax naan ay bu mu fa dajee turu yàlla ba muy teg parce que bi ma nekkee fële Iran ci Qum ayatullah Mar'ashi an-Najafi te taarifu a'taqid xamloo ko waa léegi kooku dañ ma wax ne Cheikh Ibrahim ñëw na fa mbindam ma nga fa ci maktabam léegi nag waa ji joxoon na ma rendez-vous ñaari yoon rek ci Qum ayatullah Mar'ashi an-Najafi ayatullah Mar'ashi an-Najafi waaw man mën na nekk parce que ayatullah Mar'ashi an-Najafi kooku iraqi la dégg nga léegi maanaam dañ na ma mbindu Cheikh Ibrahim ma nga fa léegi ma ci yore woon mu diirul maktab bi ma waxtaanoon ci moom mu jox ma rendez-vous ñaari yoon pour ma dem maanaam di bit lu loolu ndax loolu wét na wala wér loolu moo ma yëkkati woon rek waaye yàlla day def ñaari yoon yëpp day am gàllankoor benn bi Taxaraan la demoon beneen bi seen yeneen kii yooyu loolu itam bëggoon naa ci. ankay dana laaj parce que d'abord man da foog ma laaj pour ñu fàttali ma ci taarix Khomeini kañ la rentré Iran 79 bon très bien Khomeini ñaata at la am 9 le château wa en exil xam naa ba yàggul de ñaari at jot yàggul de bon léegi nag
Baye séjour am yi ci Paris bi ñoo ànd egg si ñoo ànd ñibbi te mosuñoo tàggu bii daf maa yónni dañ egg mu yónni ma Màkka moo ñekku fekk ko fa ñu ànd ñibbi benn bi déedéet ñaar ñooñu rek la yooyu yëpp maanaam lu jiitu Xumayni ñëw foofu ndax Xumayni xam nga dafa mel ni suma juumul biñ ko génnee Tahraan biñ ko génnee Iran xam nga li wér mooy génnul dañ ko génne ay Pasdaran ñoo ñëw nuy si ko comme ay taalibeem kidnappé ko dugal ko ci mbuus génne ko ba ci frontière yi fu sori ba mu rëccee rayuñ ko defuñ ko dara jéemuñ ko kii parce que ab Iran yi ku ñu wax Ayatollah yi moom bala koo laal dana ko waajaas même Shah mun naa ci wax sax loo xam ne yow mun nga ko confirmer xam nga Khomeini rek mooy Ayatollah boo xam ne dañ ko nommé grimpé wul ba egg ci parce que dañ ko bëggoon a sowe ci ayu Shah dafa yàgg politique moom dafa mës a def benn fatwa ñu arrêté ko fatwa ba mooy maa ngi ñëw ci bàyyi fatwa ba mooy Shah dafa mës a promulguer benn loi boo xam ne américains yi nekk Iran ku ci def dara itam mënuñ la àtte ci loi wu Iran dañ lay rapatrier rek ñu àtte la ci sa réew Khomeini nag biñ dajee seen foofu fi ñuy daje mu ne leen boobu du imam boobu mi ci ulama ci kii yi la bokk rek xujjatu l'islam du moom ngi njëkk a doon xujjatu l'islam ngay njëkk a doon mu ne pour expliquer leen loi bi ni mu bone mooy Shah ci boppam signé na loi buy wane ne ab américain mënuñ ko àtte ñun supposons que ab américain rey fi nit déedéet mooy supposons que Shah Iran tukki Amérique di kon di rey fa ab xaj loi wu États-Unis day enquête ci xaj bu ñu rey mu ne li mu wax nag moom bu ñu ko appliqué su américain conduiroon fi rey Shah ci boppam dañ koy yóbbu rek Amérique pour ñu àtte ko fa mu ne kon nag déduction bi mooy xajab Amérique moo gën a fort Shah te Shah ko signé boppam ñu jàpp ko mooy manifestation bu rëy boobu ñu doon wax nool Khomeini waaw man benn ñu dee benn ñu génn Khomeini ñuy fetal gars yi di sol xoolee naan ko seen doom yi ñu fetal nuyu ñu imam Ousseynou ñu xam ne lii ëpp na ñu door ko génne ci la ko fexeree na mu dem bon bañ ko génnee bañ fexee ba exilé ko ba mu rëccee dafa bëggoon a dem Koweït moo gën a jege Iran pour continuer combat ñu may ko visa ba muy dem eggagul ñu annulé ko ci pression Shah mu ñëw Irak nekk fa ay at ci Najaf di fa jàngale sax ci Hawza ñi nga xam ne ñooy jàng ñooy mujtahid diine yi léegi nag ba mu fa demee ba gars yi ñi ngi liggéey bu baax nag alors Shah defaat pression ci Irak ñu génne ko ci la door a ñëw France bi mu ñëwee français yi liñ calculé woon xamuñ daal nafsiyatu Iran yi dañ foog ne suñ ko rawalee dafay nekk seen waay ñu jox ko exil ci neuf le château ne ko nag bu fi def benn déclaration politique muy def déclaration politique ñële di mer boo ko defee ñu ebal fa ndaw ne ko waxoon nañ ne bu fi def déclaration politique ñu ngi la koy waaye duñ ko aay moom alors nag ba mu préparé dellu si diggante boobu nag moom fu mu fi gisee ak Baye laa xamul ndax Baye boobu ba muy nekk fële moom boobu Baye mu nga incha allah barsax ki doon nettali nag ba mu siiw mooy yenn koy dem Tijaan Mbooj moomu daan def addis ci dëj yeeg
kii di baagante di wax ay kii noonu ay xissa moom moo ne Khomeini dafa seet si Baye ci Paris ba mu demee Baye naan mi ngi kii génn de mi ngi liggéey tur woo xam ne su ko bàyyiwul dana élif réew moom nekk loolu ba jógee ma xam ne ñaari ku wax loolu yaa ngi def clin d'œil pour que nit ñi foog ne xam nga tur wa pour ñu ursi ko ci yow kon nag finalement mais Baye Khomeini li ma xam daal moom mooy bi Khomeini daanee Shah bu Baye nekkoon ci àddina dina ko ndokkee loolu mu xam naa parce que borom kaala gu daane jëbbaar bu toll noonu moom parce que ñun bi ñuy dem Chine suñ billet Taxraan la jaaroon Baye moom ne man de tukki bi dama jaax rek billet bi Taxraan la jaar te man daal Taxraan daal jamono ji ñu nekk réewu yahut ci tamu Shah alors ma ne ko nañ ko soppi jaari Pakistan man sax Marsia ma fa yónni woon te man sax dañu doon xëccoo ñu changé te rusum bañ demee ndaxte ñeenti fan xama juróom fukki réception ak nangam lañ ko def donc mi ngi mel ni taarixa weddi kii boobu amma kii li nga mujj wax waaw Baye dem na Iraq ziyaare na al atabat al muqaddasa 1961 di gan ak Abdul Karim Qasim dem na Najaf dem na Karbala dem na Kufa dem na Hilla bon man sax téere rexla bi ma bindoon ci tukki moom te tuddee ko fii mawkibu Cheikh al Islam suura bi ma bëggoon def ci xilaaf bi dañu jógee ci monsieur Imam Hussein yi gaa ñëpp dar ko noonu xam nga imaama yu vert yi mooy ñi sàmm darix yi imaama yu ñuul yi mooy surafaaw yi waa imaama yu weex yi nag mooy ulamaaw yi alors mbokki bàyyi nekk ci digg bi noonu c'était beau daal moom laa bëggoon a def ci xilaaf bi mais gannaaw gi soppi na suma xalaat buñ ci eggee yàlla xam donc foofa su fekkee ne Baye signé na ci diftaru sharaf kon mën naa am mbindam nekk fa su amee ku ko nuy si dara dox seen diggante ba mu bind la mën naa am mais daal leen laa seetlu lu yéene biñ gisee ayatullaay marjiu Hakim dafa mayoon Baye ay téere ci téere Cheikh yi ñu def ko ci suñu maalu oto ba egg si Bagdad mais téere yi dafa disparaître gisatuñ ko xam naa ne boo demee sunni yoone yi ñoo bañ yóbbu téere yooyu xam def ci am téere yu wax njaaxum yëpp day wax politique gu cosaan keroog bi muy defaree Paris daf ne du fa fekkanteeg saa il faut que saa bi génn moom mu soog a dugg waaw loolu moom macha allah. Baye dana gisee Khomeini kenn du ko yëg non possible foofu kay Guiabert xanaa mooy Khomeini Guiabert la ba Baye nekkee Paris nee na Senghor daf ko bindoon ne ko na toppatoo sëriñ bi xam nga lu wax mu ne ko waaye wax noon naa duma ci jot ambassadeur bu nekk Paris kilifa ko tolli Baye ñëw di faju si yow mënoo dem ci hôpital ba sax jël fa ay kii mu ne Baye Senghor sox noonu na bind ma ne naa la toppatoo waaye nag ma ne ko duma ci jot mu ne Baye cem ndax jéem nga maa jot biñ ne ëllëg la ñu ñibbi dafa door ñëw gannaaw ci siin maanaam kon ci ngeen jaaroon Karachi billahu rabbil hindil qadimi li xam nga xasida boobu Baye bu gudd bi Baye taggee yonent bi laamee boobu dafa mel ni xasida la mel ni rexla la parce que da nga ci fekk turi nit ñi turi barab yi ak ay situation ak prise de position xam nga kuñ invité ngay dem Chine egg goo wax sa position ci marxisme léninisme critiquer idéologie bi woote l'islam xam nga taarix